yàlla na mu demee dëgg. daal dafa doon ñu doon tukki di jëm yoonu Espagne bi. di dem Espagne. yoon wi nag ñu xaw ci am ay gàllankoor yu bëree bëri. gàllankoor yooyu lu dul dara lu dul ay nit ñoo xam ne ñoo ñu sonaloon ñoo xam ne bokkuñu ci gaal bi. bi ñu dawee ñaari fan. ba nga dem foo jëlee gaal bi. maa ngi ko jëlee Mauritanie ñu waa Sow. loo fay. maa ngi fay téeméeri junne ak ñaar fukk 600 000. li ngeen diggante woon. ñu ngi diggante woon daan ne Espagne la ñuy yóbbu. fan ci Espagne. maanaam fu ñu teg ci Espagne rek baax amul ngeen yenn këyit rek. non yoruñu woon benn këyit. waaw yoroon nga passeport. passeport bi ma ñëwee nii laa koy doog benn këyit yoroo ko. wenn gaal ku ci dugg doyar këyit doyar karan. gannaaw yi woon ngeen li ngeen di lekk. waaw wutoon nan ay lekk nag. yu mel ne. waaye biscuit lan wutoon ak ay spaghetti yoo xam ne dañ ko doon togg ci yoon bi. waaye yooyu ci biir gaal yi ngeen toggee. waaw. bu ngeen toggee gaas wala dafa am côté boo xam ne mën nga fa taal këriñ teg ko ci fourne. di ci togg. ñaata nit lay jël gaal gi. gaal gi waa ji mi ngi ñu waxoon daan ne 40 personnes la ciy def. waaye mi ngi ciy def 85 personnes. bi ñu dikkee ba war a départ. ci la ñuy doog a xam ne 85 personnes moo nekk ci gaal. parce que comme que gaal gu mag a mag gi day nekk ci digg ba. ay gaal yu ndaw ñoo lay jël di la yóbbu ci gaal gu mag gi ci biir. te gaal yu ndaw yooyu noonu par 15 personnes lay jël di dugal ci gaal gu mag gi. léegi nag comme que yow yàlla dogal na ne dugal na ci gaal gu ndaw gi indi ci gu mag gi. mënoo xam lu desaat ci biti. da ngay toog rek xaar. diggante boobu noonu ñu toogee daanaka yab na lu mat ay 3 fois ba 4 di andi ci biir gaal gu mag. bi mu demee ba nga xam te ji maam gaal gi fees na mënut a yab kenn nag ci lañ déparé daal dañuy wuti Espagne. journée bu njëkk boobu nag ba ni ñu xaatee amuñu benn problème waaye bi ñu xasee bu commencé xeex ci lañ commencé am ay problème. guddi gu njëkk bi. guddi gu njëkk amuñu benn problème toog nañ toog bu normal waaye bi ñu demee ba nga xam ne ñu ngi ci digg géej bi ñu demee ba ci digg géej la problème yi commencé bi nga xam ne mënatuñoo tourné dem rek moo sën ci la problème yi commencé. daa am ngelaw wala ba tax mënut a. waaw géej gi amoon na ngelaw ba gaal gi mënut a daw. te ngelaw li dañuy tiim lu bëree bëri ba gaal gi di jël ndox loolu taxoon dañuy mujj taxawal gaal gi pour taxaw xool su ngelaw li dalee ñu mën a jàll. def nañ ñeent fan ci yoon wi yoo xam ni ñeent fan yooyu yëpp dañ koo taxaw googu ñu ko taxaw ngir bañ a lor moo taxoon parce que ngelaw li dafa bëri bi ñu toogee ñeent fan ci lañ déparaté pour dem bi ñu déparaat pour dem nag dañuy am ñoo xam ne danañ yéen a ngi dem waaye doo leen yegg Espagne. te ci biir gaal gi lañ. biir gaal gi lañ nekk ki wax loolu noonu bi ñu ko njëkki remarqué dañ koo jàpp ñu yeew bi ñu ko yeewee keneen ki tamit am keneen ku jug wax daan ne kii ngeen yeew ni day lekk wax ji ñaaw ñu ci waxee wax ji ñaaw ñu daat koy teg dañoo jàppoon ni moom boppam lay dimbali bi ñu tekkee kooku ñu tekki moo am nit ku matt bi mu ko matt fii ci loxo bi mu ko mattee loxo bi dafa neewi bi met kooku dañoo xëy suba fekk ko mu faat léegi moom nga xam ne moo ko mattoon bi ñu ko jàppaatee yeew ko moom dafa trouvé carrément li mu def dafa nangu ne moom moo def daan na gaal gi du àgg Espagne li fekk maa ngi dund ci loon ko jàng mooy sànni waaye damay ñibbiwaat fa ma dëkk ki nga xam ne tey jii maam moo doon wax naan kii nii day lekk nangam ba wax ci ay wax ju ñaaw kooku leen mujj jàpp ñu yeew daan na ko yow na nga wut foo ñu teerale mun nañu yoon wi soo leen ko jëlee doo leen àgg Espagne ci 5 essence dina jeex côté bii soo leen ko jëlee di ngeen gis tefes côté boobu lañ mujj obligé jël ko ba teeri Maroc bi ñu demee ba jub Maroc nag ci la gaal gi daanu bi mu daanoo nag moom moomu ci jëm boppam boobu lañ ko mujjee gis ñi nga xam ne nag mënoon nañoo fay moom dañoo sëfi génn ñu mënta fay bato bi moo leen dimbale ñi nga xam ne mënuñu gars yi jotuñoo ne ak ci ñoom ñoo mujj ñàkk seen bakkan ci la ñu naari jëlee yóbbuñu seen centre yi yooyu téeñu fa am nañ fa 15 jours foofu la nekkin ba nag moo xawoon a métti loolu tax jooytoon nañ ko fu ne vidéo yi doon na daw fu ne ba mën ñu samay mbokk dañoo jàpp ne damaa faat ba di ma yuuxoo ba kër gi fees dell ba doon jàpp bis pour saraxal ma waaye yàlla dafa dogal waajaloon nañu saraxal la fi ñu. waajaloon nañ pour saraxal ma. yow néew bi dox nga nii kon nag. ba kër gi fees dell. bi nga ñëwee bañ gis la xanaa war nañ. waaw doy na waar trop bi ma ñëwee nag lan ma koy wax expliqué ma loolu lépp nga xam ne coono yooyu yëpp maa leen ko teg du woon dara nag ngir bëgg dara rek doon jéem a jël yoon woowu pour dem waaye yàlla sunu borom dëggalu ko bi nga xamee ne nag samay mbokk ak samay waajur teg naa leen coono boobu ak samay dëkkandoo bi ma dikkee laa xam ne coono boobu coono gënu koo mag parce que ñoom ñëpp dajaloo fi di yuuxoo loolu mën ni maa leen ko teg kenn tegu leen ko loolu tax depuis bi ma ñëwee maa ngi doon rey sama bopp pour wut passeport bi ma demee ba am ko ci laa ne naa ñëw ci yow nga ñaanal ma ci ma jéem a jaar ci yoon bu baax
waaye bul découragé leen bul découragé mukk xëy na yoon wi nga aw njuumte am na ci waaye jom rek a taxoon nga def ko kon nag bul découragé waaye dama lay dénk lii ma la wax nga déglu ko bu baax a baax yàlla mii maye wërsëg ca Espagne te ko may ca Italie mën na la ko may fii ci Sénégal wut ko fii 600 millions yooyu nga fagoon yóbbu ko ca gaal ga xëy na dañ la ko xelal rek waaye 600 millions yooyu boo ko organisé woon fii mën nga cee liggéey ba am ci 100 millions. waaye man Fouta di liggéey sax. dama lay jox misaal rek dama lay wane yoon bul yàkkam si te dégg li ma lay wax bu baax a baax am na ko fi ñëwoon fii di wax ne naa ko mottalil lu mu fayee visa yooyu lu mu fay wax na joxe na ca nangam li ko defee 1 million la nangam mën na ko wax baax na waaye damaa bëggoon waxtaan ak yow bu noppi fayal la ko du dara ñu ko yore waaye damaa bëggoon jox la xel moo xam ne boo ko nangoo déglu te jëfe ko daan la amal njëriñ ma daal di ko jox misaal ci sëñ Abdoulaye borom dër bi radiyallahu anhu ne ko dafa am ko ñëw sëñ Abdou di ko ñaan dimbal ñëwaat di ko ñaan dimbal ba ci yoonu ñetteel ba sëñ bi jox ko ba ci yoonu ñetteel ba nga ko joxee ba noppi daal di yëkkati ñaari ganaar bu góor ak bu jigéen ne ko boo demee nga yaral ma ko waaye yar ko sama taat sëñ bi gis ne ana ganaar ya ma la yor lool mu ne wax maa nga fa ay mu jël bari ba xajatuñ sama kër mu ne ko demal jaay leen mu jaay ko ba mu dikkee mu ne ko demal jënd ci ay bëy yu góor ak yu jigéen te yaral ma ko daal koy jënd ba matee at mu laaj ko nu mu toll mu wax ko nu mu bëree xam nga bëy ni mu mën a juree nga am day seex mu ne ko jëndal ma ci ay kuy xar yu mag yu góor ak yu jigéen te boo demee nga yaral ma leen mu téye ko ñaari at ba ci ñetteel bi mu laaj ko moo mu ne ko gétt gi di mbàkki xajit sol sam naa lool ci yar gi ndax bari nañ lool mu ne ko jaayee lépp mu jaay dama jëndal ma ci ay nag mu jënd yi nag yu jigéen ak yu góor mu ne ko yaral ma ko di ko sàmm di ko toppatoo bu mu gétt bu mag a mag a mag mooy xëy wax si ko sëñ bi demal jaay lépp mu jaay lépp mu ne ko yaa ko moom dama la doon woonu yoon rek yaa ngi dégg li ma wax dama doon woonu yoon sax du ma ci dara ne ko ganaar laa tàmbalee woon mu ne ko yaa ngi ci ay nag mu ne ko yoon baa ngo yow itam bul xaru bul sonal sa bopp bul xiif bul mar bul dugg ci leen yii yëpp wuur waaye nag bul gaañ sa bopp ci dara bàyyi lépp te toog Tuubaa bi wala ci réew mi dégg nga man lu ma am daa la jàppale keneen ko maxtaar dimbali leen ma wal naa la ak maxtaar bi soriwu leen kër na nga fa dem mu seet fu mu la mën a féetale ak loolu la mën a jàppale ngay jaay di delloo tujjub te way te bañ a yàkkamti boo ko dee doo soxlaati géej dégg nga ñaan gii day ànd ak ndimbali moom wal naa la ak maxtaar bi kenn la ci koo xam ne nii nga def la def kenn dimbaliwu ko day dem yaakaar sëñ Tuubaa te yàlla may ko mu yor mbooloo moom muy liggéey man na laa tong ba nga yéeg bàgg dégg nga loolu ñaan gaa ngi ndimbal masha Allah dama koy jël numéro